liñu sankal ñu gëstu ci ginnaw biñu nuyu waté nak ñu fi jifu di len ci ndokkel bay ba ci ngox rasulul mak taw yusufa jo yalla yalla fay len ñu sankal ci ñu waxtane tuti rek xeyla sax waxtu bi ñu ko man way jëlon nañ ay tomb yu tuti rek ci mawdu'u rabbaniyyat ta'allumi wa ta'limi fi al-manhaj al-ta'limi fil madrasati tiwawiyya wa nasabu nek makana tu ta'allumi wa ta'limi batay fil manhaj al-ta'limi fil madrasati tiwawiyya ñu jëlon ñu rombe ñi tomb bu ci xaju tamit ñu jéma fa ñi ñax rek te bay ci jess tomb bu jëk bi moy lan moy xam xam ben wobu la bu ñaare ci moy lan lay dublu ci xam xam moy ñaare lu tomb bi bi ci dess moy lenn ci ngeene ni xam xam moy ñettel bi ñettel ci moy juroom ben bi nga xam ni taay lu bu sax xam xam war na ko sama ni juroom ben yoon juroom ben bi moy xam xam bu ñu sant bu ñari ak xam xam bu ñu ngañ juroom ben bi moy kan mo gëna yey té gëna yell ci tok di jangale ngir ay nataati wala koy def ay resultat mo té du do kan la bobu lañ koy tejé buñ ci waxtu bi may borom xam xam yi wéral té nañ ci ndax man lañu ta'arif xam xam wala mu ñu ko ta'arif am nu ñu nangu di man lañ ko ta'arif ñu né buñ koy ta'arif di ko xam lé lu ñuy wax ñu ne dañ koy taxaw ci bopam ñu ne loolu mën ta nek nit bëgg taxaw bëgg wax ci bopam am ñu ne kon dañ ko taxaw ci leneen am ba tay ñu ne loolu mën ta nek ndax lu dul xam xam mën ta taxaw xam xam mënu ko xam le mënu ko leeral waye wax yoy yëpp dañ koy jéma bayyi fofu dugg ci sayyidul hadi malik nan la gisé doon sayyidul hadi malik ci qantaratul murid dafa wax ni وصفة ينكشف المذكور بها لمن قامت به تفسير للعلم لرمي تعليم لرمي موي خمقم نغلو وخمي جديني دانا جوني كو ليرك لب لمتب بران اينا من اللي ما يلعب بالله لب لمتب رنبا يلعب kon mom nan la ko taarife mu akale ko ñaan nak ni ya rahman ya rahim faghfir dhunubi hayy ya qayyum ta'allum nak masdar la mo do xamne mu diga ta'allama ta'alluman ta'allim masdar la bo xamne mu diga ta'allamahu ilma limi djublu ci xam xam bi nak lim ci djublu moy ilmul hal ilmul hal malay mar dina ko leral ndax sayyidina muhammad صلى الله عليه وسلم دفع وحني طلب العلم فريضة على كل مسلم ساقو خاقا فرد لك دب جريد مالك مالك يقول يا رب لك لن نقول يا رب لك ويعني به طلب علم الحال ساقو ساقا في دم كيو ساقا ولن وغيره ليس بذنب واي وخاتك عن بطيني وأفضل العلوم من دنيا خاقا موي علم الحال waxtu ko nak dafa bokku ci gën ci jëf yi mu melni dañ ko laaj mom ci zahal malik lan moy ilmul hal mu ne wa ma talabasa bihi al insan fa zalika al hal alladhi abada lepp lu do ma dama bi lambo rek do moy hal te nak nit ki kenn ku nek nak war nga xam lay tabbi te yow tabbi bo xamanteni ni de li tabbi ci yow ni ci julli lu ci andi war nga ko xam azakar non war non lepp bu nit ki def bala mo ci dugg da ko wara xam bu ñu duggé ci benen xam xam dañ ci wax ni tuti rek bayyi ndax waxtu ni duñu ko may sunu borom tabaraka wa ta'ala neena inna ma yakhsha Allah bi 'ibadihi al-ulama neena ñi mëna ragal ñi ko mëna ragal mom sunu borom ragal bu and ak magal moy borom xam xam waye nak buñu fatte ni buñu wax ci xam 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 bu and ak jëfé la ñu wax
ci ñew yépp ko ñu ko wax dañuy dagg dagga rek Sidna Mohamed sallallahu alayhi wa sallam Abu Darda ñena dégg na ko mu wax ni man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu tariqan ila al-janna képp ku soobu aw yoon di ci sàkku ji xam-xam yàlla dana la jàppatal aw yoon jëm ci àjjana bu ca yam sax nee na malaaka yi dinañu teg seeni mbag dinañu teg seeni laaf ci ci sàkku xam-xam ngir rek gërëm la muy def nee na borom xam-xam bi lépp lu nekk ci kaw asamaan ak lépp lu nekk ci suuf ba ci jën yi nekk ci géej gi dinañ koy jéggalul yàlla nee na borom xam-xam ngëneelam ci kuy jaam dafa mel ni ngëneelu weer yi ak bore njeexoon ak bitim yi borom xam-xam yi nag borom xam-xam yi ne li ci donn ci yonent yi nee na mooy xam-xam donn ci ñoom dinaar donn ci ñoom dirham maa ngi fàttaliku mas naa ànd ak mam la ñu tebee bu dem ci mam abdu keroog mam abdu ci bokk na ci ay waxtaanam ni ko man donnuwuma ci Seydil Hadj Mari xaalis xëy na am na lu taxoon Sidna Mohamed nag ni képp koo xamante ni nii am na loolu nee na jàpp nga ci cër bu lëwëla am na yeneen i ahadis yu ci ñëw yoo xamante ni daanaka waxtu bi duñu ko may doy na sëkk rek sunu borom tabaraka wa taala wax ni arrahmanu allama alquran arrahmanu allama alquran ndax saaru yàlla dafa am ñu ci tudd waaye seetal yàlla tudd na ci ay xéewalu dellu ci àdduna ay xéewalu dellu ci diine doon dellu ci àdduna dellu ci bakkan dellu ci ay gox waaye li mu njëkk a wax mu gën cee mag mooy arrahman bi mu weesoo ba yàlla tudd boppam daf cee tekk allama alquran donc ceetegaat xalaq al lisan te xam na ñu ñëpp ni doomu aadama bu ñu ko bindagul est ce que man na fi jàng waaye yàlla yitteel di ko xam-xam yitteel njëkkee na xam-xam doog a wax bind bi xam-xam ñëwaat te ginnaaw tamit allama bul bayaan ñëwaat kon ñaari xam ñaari xam-xam ñu ngi même bind doomu aadama kon loolu lépp ci bëgg a jàngale suñu borom mooy doomu aadama bi ci xam-xam la war a dund ci jamono ba faat Sidna Hadj Mari radiallahu taala anhu nee na dina ji ñu nekk nii mënta dem ànd ak réer wala yumkinu an yabqa addinu ma al jahli Sidna Hadj Mari moo tax mu wax ca téere ba ni baqaahu desul diine bi la xam bu fi xam-xam desee diine di des waaye bu fi jógee rek mu dem mu teg ca nag wa taqwa fala yasiqu dunahu ragal yàlla mënta wér àndak liir wax na ci ngëneel yu bare bari wax na ni toog ci bërëb bu ñuy jànge moo gën seeti junniy ñu feebar moo gën teewi junniy jalasa junniy néew yu faatu nga bokk ci jullee nga wala rab ga moo gën junniy aj moo gën junniy umra toog ci bërëb bu ñuy ute xam rek moo gënal suñu borom ci koo xam da doon toog ñeen fukki at te teewu ko ci xam-xam nga toog ci bërëb bu ñu jàngee moo ko gën yëpp seen xaaj naa yi bind na ko jëlee ko ci ay ahadis ak ay asaan waaw ay seen mbedd ñu laaj lan moo tax mu gën ndax kii jaamu day mën naa jaamu te li muy jaamu du ko teg ci xam-xam du ko teg ci xam-xam ndax dañu wax ni mam Fatima jaxate kala dafa am ku ko doon bësal di ko bësal dekate ba ngay laal la tàmba moom nag mu am leneen lu ci jàng mu ne mbaa duñ du ñu defal nii yàlla bëgg lu ko neex te fekk ñu ngi def musiba Sidna Hadj Mari nii nag
Thank you.
Thank you.